kan mooy Mamadou Lamine Dramé Mamadou Lamine Dramé mi ngi gane àdduna si diggante 1835 ak 1840 sa Gunjuru si wetu kaay sa réewum Mali mi ngi jógee si njaboot gu am diine mokkal alxuraan jàngee sa Tabajang si Casamance ak Bunumbu si Kantora diggante 1864 ak 1874 lay defam ajum Màkka di jamono bu mu gën a xóotal xam-xamam si diine gën a dëgëral liggéeyam si ngëm bi mu dellusee la daal di tuxu si haut Sénégal tàmbali dajale ay taalibe di waaj a taxawal ab réforme si diine ak askan wi si atum 1885 la yëgle ab jihaad jëmle ko si l'armée coloniale française si contexte boobu lay xeex expansion colonie ak imposition structure administrative yi ndam yi mu jot a am si wàllum xare bokk na si siège Boulibani si weeru février 1886 ak tëjum fooru Bakel bu français yi si at boobe donte soldat Mamadou Lamine daan nañu am ndam si njort li defet dinañ ko dund contre soldat français yi gënoon am doole si weeru décembre 1887 ginnaaw ay xeex yu bari soldat Moussa Molo buuru Fulaadu day jàpp kile Mamadou Lamine Dramé mu amoon ab gaañu-gaañu loolu mooy waral mu toog ab tuuti rek daal di génn àdduna si boobee at ñi ko jàppoon nag dañuy dagg boppam jox ko français yi jël kanaanam exposé ko si musée de l'homme si Paris Mamadou Lamine Dramé ñu ko jàppee nit ku xoroon si xeex colonisation ak di dox lu jëm la diine islam si kanam